jërë ngeen jëf yéen ñu ni bàyyi xel fii ci Mawahibou 221 tey aljuma yemoo ak ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru février atum 2023 mbokk yi kenn ku ci nekk xam na ni kat ni ki tey jii di aljuma bi moom la Baye Fall yi war a tàmbali liggéey bi nga xamante ni kii di xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké teg na ko ci seen loxo te loolee kat moo di yeesal li nga xamante ni mooy corniche bi ak mboolem yi nga xamante ni moo nekk ci biir ci ay bagages ñu dal di koy gën a yaatal loolee nag ni ki tey ji Baye Fall yi dal di doon koy dooree ci ancien garage ci rond-point bi ci suba mu nekk liggéey boo xamante ne nag xaw naa yomb lool ci Baye Fall yi li ko waral mooy taalibe yu bëri teel nañoo àndal li nga xamante ni mooy bagage yi nga xamante ni moom lañ fa amee ginnaaw bi nga xamante ni kat yëg nañu xibaar bi laataa ñuy assi ci bisu tey bi taalibe yi ñu ngi amal liggéey bi ci ginnaaw wala boog ñoom Baye Fall yi ñu ngi amal liggéey bi ci ginnaaw seeni kilifa yi nga xamante ni ñoom ñoo jiitu di leen wax fii ci la bokk wala fee ci la bokk waaye bari na ñoo xamante ni nag seeni bagage yàqu na ci li ko waral mooy ñoom kat jàppoon na ni fi nga xamante ni fa la nekk bokkul ci fi nga xamante ni moom lan war a fi nga xamante ni bagage yooyu dafa war a jóge te loolee mooy xàll bi nga xamante ni moo jóge ancien garage jàpp mel ni ku jëm Mbàkke waaye itam Baye Fall yi bi nga xamante ni dugg nañ foofee laal nañ fa 100 mètres muy diggante rond-point ancien garage mel ni ku jëm Mbàkke ba tey itam ñu bëree ñoo xamante ni kat dindiwul woon li nga xamante ni mooy seeni bagage Baye Fall yi bi nga xamante ni ëssi nañ ci diir bu gàtt rek ñu dal di dindi mboolem bagage yi nga xamante ni dafa nekkoon foofu ak lu man di doon ba tey itam ñenn ci ñi nga xamante ni ñu ngi fay liggéey te seeni place nekkoon fa ñoom xamle nañ ni kat yëgunu woon ni kat bërëb bi nga xamante ni ñoom fi la nekk si li nga xamante ni kat daf fee war a jóg si la bokk ndax kat ñoom bi nga xamante ni dégg nañ corniche bi rek dañoo jàppoon ni kat bu dikkee fi nga xamante ni moo di garage Dakar day jëm fi nga xamante ni rek mooy garage Dakar kon ni sëñ Cheikh waaye ñoom mus jàppunu woon ni kat li nga xamante ni daf foo dale ci ancien garage jëm Mbàkke loolee nekkul loo xamante ni da ci bokk waaye ba tey nag ñi nga xamante ni kat ñooy Baye Fall yi dal dinañ fay laal lu tolloog juróomi mètre mboolem bagage boo xamante ni dafa nekkoon rek ñu dal di koy dindi ba mu seet wecc waaye niki noonee liggéey bi waroon a dem ba fële ci nga xamante ni moo di marché Ocass waaye xibaar yi nga xamante ni jot nañ ko ñii di Baye Fall yi kat xamle nañ ni kat joxe na ndigal ni foofee kat dañ koy ajandi ba jëmmi jamono ndax kat li ko waral ñoom dañuy tàmbali seen liggéey ci corniche bi ak it yenn rond-point yu bari nga nekk ci biir Touba waaye marché Ocass dañ koy bàyyi ba jëmmi jamono mu nekk xibaar boo xamante ni sax xañ na jot nañ ay xibaar ci suba ñuy xamle ni kat yenn médias yi doon nañ wax ni kat liggéey bi Baye Fall yi waroon a liggéey te kii di Serigne Mountakha Mbacké jox leen ci ndigal dañ koy aj ba beneen yoon waaye loolee ak ñàkk déggante la bu am ci seen biir nekkul ni liggéey bi la ñuy bàyyi ba jëmmi jamono mais liggéey bi waroon a am marché Ocass moom la Baye Fall yi joxe ndigal ni kat dañ koy bàyyi ba jëmmi jamono ndax dañuy tàmbalee ci corniche bi